sama jabar laa fekk ak sama sœur ñoom ñaar ñëpp def taatu neen sama jabar tëdd sama sœur nekk ci awraam sëgg ci wallahi lii mënuma koo expliquer kenn non j'étais sous le choc billahi j'étais sous le choc instant boobu dama yuux ndax loolu man mënuma koon gëm ku ma ko waxoon duma ko mës a gëm déggoo ma ne la ku ñëwoon vidéo sax indil ma ko duma ko gëm je dirais que ni lii montage la rek buñ teg j'étais sur le choc franchement et subitement tout est devenu sombre devant moi dama yuux instant boobu dama yuux ba pare daw pour uti arme parce que instant boobu je pouvais plus me contrôler ñoom it ci lañ daw yuuxu daw génn néeg bi après ci la dëkkandoo yi ñëw téye ma te mu nekk loo xamante ni damay sant yàlla ndax instant boobu noonu moomatuma sama bopp mën naa wax loolu moomatuma sama bopp te tey jii nii bu dul woon tey dëkkandoo yi mënoon naa def crime boo xamante ni après dina nekk loo xam ne mën naa ko regretter ëllëg mais nag bon alhamdulilah laay wax parce que yàlla moo bëgg moo tax mu sàmmee ma noonu non mais sëy boobu mënul continuer frère sëy boobu mënul continuer loolu kan moo ko mën a digérer ci life man de nit laa xanaa peut-être mala moo ko mën mais loolu mënul continuer gel bi dama ko fase ba pare man aussi dama génn gàlle bi dama dem sama yoon parce que mënatuma supporter sama sœur te mënatuma ko teg bët ndax kooku gis ko ak gis sama buti di laa yemale franchement loolu mënatul continuer mets-toi un peu à ma place non après dama regrouper toutes les faits possibles ba pare en même temps tamit femme bi sama meilleure amie dafa demoon di waxtaan ak moom pour comprendre lan moo xew léegi femme bi moom dafa dem rek sama meilleure amie bi mu demee di waxtaan ak moom elle lui a tout expliqué da ko avoué lépp tax dafa jàppoon que ni man j'ai tout raconté à mon meilleur ami comprendre nga moom mu naan ko du ci moom sœur bi la commencé expliqué naka la ñoom lii yàgg nañ koo dund te avant may takk gel bi lañ doon dund lii après ma ne ci laa toogee lañ naan bët li ko muur nekkul te da koy jege te du ko gis ci laa comprendre loolu parce que man sama jabar dañ doon nekk